asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV mbokk yi nag ñii boo leen gisee ñii ñooy nday daara yi ñii ginnaaw yàlla ak yonent bi ñoo waral bis bii ndax sama yaay yi ngeen gis ànd ak seen présidente Adja Ndeye Fatou Kébé tabarkalla bu xale yi setee ñoom la bu xale yi lekkee ñoom la bu xale yi fóotee ñoom la bu xale yi wéree ñoom la at mu jot nañ daan organiser conférence bu mag lépp lu ci génn ci alal même bu dee milliard ci taalibi Seydi Hadji Malick yi di ndonga daara yi lañ koy yemale waaye ren conférence suñu waaye seen dërëm ak seen déem ak seen Dakar lañ dajale jël alal ju bare bare jënde ko ceeb jënde ko dëwlin jënde ko mbiskit jënde ko basang jënde ko satala jënde ko lépp loo xamante ni ndonga daara dina ko soxla ñu yóbbu ko distribuer ko ci daara yi nga xamante ni ñoo nekk Tivaouane loolu maa ko fekke parce que maam moo daan wax naan lambi nettare nag maa fekke yóbbu lamba ja man alxaaji Mbengue Diop maa ko filmé maa ko dugal ci réseaux sociaux yi ñu ngi leen di ñaanal yàlla ngeen gudd fan te wér ci barke yonent bi ku ne amin nag yàlla nga ci bokk ci barke alxuraan yéen bu leen Seydi Hadji Malick amul woon xaw ma fu ñu jëm ndonga daara yi li ñu Diop si def ginnaaw yàlla yéen a ko inspiré ndax yéen a njëkk a feesal salle bi ba mu fees del ak ay ndonga daara ba pare defal leen teraanga dimbali leen loolu maa ko fekkee kon alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV sunu yaay yaa ngi nii ñu ngi leen di sant di leen gërëm maire boo ci gis nag nday daara la ci benn quartier ci benn daara waaw lekkatunu naanatunu lu nu yor jox nañ ko taalibe yi kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla guddal seen fañ damay leen wér jërë ngeen jëf sunu yaay yaa ngi nii Adja Ndeye Fatou Kébé ngi nii def nga émission boo xamante ne nag ci Sénégal ci réew mi nit ñëpp ngi koy coow jërëjëf yaay booy ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di la ñaanal yàlla guddal sa fan dañuy wax naan ndeb tegale bu jubee ndab la jiitu moo jub lool maanaam te sunu yaay yi ko ci déggoon micro laaj ko ci yow mu wax ci yow mbaax boo leen doon dóor mbaa nga leen di jànni mbaa nga leen di toroxal dootoo gis kenn ndax fi mu toll nii ñëpp am fayda waaye sa mbaax a tax maire boo woo mu dik xam nañ ni doo lekk xaalis bi xam nañ ni xaalis bi jëndee woo ko parfum xam nañ ni xaalis bi jëndee woo ko cuuraay xam nañ ni xaalis bi jëndee woo ko ceeb loo yor jox nga ko taalibe yi sama yaay yee ma ko wax ñoo ngi nii dëgg la am du dëgg ah barke yonent bi maire maanaa ngi nii nee na ma ko wax kon nag vidéo yu gàtt laa doon def mais yéen vidéo 5 minutes laay def ci yéen sunu yaay yaa ngi nii man ci yéen laa far moo mënoon a musóoru moo mënoon a kolu moo mënoon a woddu barke yàlla damay ñëw nekk maire daara waaye fi mu nekk nii nag ñëpp bëgg noon a nekk ay nday daara ndax liggéey bu rafet bi ngeen liggéey bu set bi ngeen di liggéeyal Alaaji Malick Mame Maodo kontaan na ci yéen sëñ Babacar Sy kontaan na ci yéen sëñ Babacar Sy Mansour kontaan na ci yéen Serigne Abdoul Aziz kontaan na ci yéen kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal yàlla ci barke alxuraan alxaaji Mbengue ak Mame Ndokh jërëjëf dañuy ñaan ñu wàññi kàddu yi teewlu ki nga xam ni mooy Mohamed Diallo Diouf mu jàng alxuraan maire bi moo ma yar li ma lekk ceebam maire bi asalaamaaleykum wa rahmatullah